asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi kon nag comme ni ma leen ko waxee sàng rek gis ngeen ni rajo Abdoul Aziz Mame Fama ñu ngi nii di ko waajal Sénégal yëpp ñoo ñëw tey ngir gunge ko ci këram gu mujj ñu ngi fii nag ci ëttu suñu maam Cheikh El Hadj Malick Sy ak soroor bii ma leen di woon su ngeen ko gisee di ngeen xam ni tabarkalla fi mu yaakaaroon wékkoon fi léppam fi lañ ko fas yéenee waajale ngir yóbbu ko ci këram gu mujj kon nag yal na yàlla xaari ko àjjana ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax àddina moom gis ngeen ko demal na rek ak maa ngi ñëw képp ku nekk ci àddina war nga bàyyi xel bis bi xam ni ak noo mën a mel ak noo mën a toll ak lu la yàlla mën a may bis dina ñëw bis bi wàcc sa kaw kon nañu bàyyi xel sunu borom fàttaliku ko te wattu wax ju ñaaw yi wattu xasante bi wattu lépp loo xamante ni mën na heurter doomu aadama war nañ ko bàyyi bu baax a baax tey fàttaliku bis bi xam ni kullu nafsin zaa'iqatul mawt kullu man alayhaa faan loolu war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax gis ngeen ni tey Sénégal yëpp ñëw nañu ci biir jàkka ji mi ngi fees dell bi ci jàkka ji également gis ngeen ko kon nag yal na yàlla yóbbu ko ci àjjanay Firdaws wane na ko ak turandoom si Cheikh El Hadj Abdoul Dabakh wane na ko également Cheikh Seydi El Hadj Malick mi nga xam ne moom la yaakaaroon mbokk yi kon nag ñu ngi doonu léegi incha allah ci kanam ñu fas yéene àndandoo ak El Hadj Abdoul Aziz Mame Fama yóbbu ko ci këram gu mujj ñun fii ci ëttu Seydi El Hadj Malick inna lillahi wa inna ilayhi raji'un